tey mu mel ni tamit réew mi jax na te li mu jax comme ni nga ko waxee da nga ko wax da nga ko junj sa biir yi wax muy duma tappale mu bëri ay tappalekat olof di wax ne ñax gu tooy ñax gu wow dina lakkaale gu tooy mu mel ni ñiy tappale day tax ñii mën sax seenu mën dootul feeñ tey loolu boo ci doon wax ci lan nga ñu ciy wax. waa li ci wax mooy ñi koy def ñoom la engagé ndax sëñ Cheikh àdduna daa yàggul fii la dëkkoon lii la fi bàyyi fii lañ ko suul rek lay mujj kon lu waay def na yàlla tax sooy wax ba tabax say kër mbaa nga wax ba yor say oto di nga faatu bàyyi ko fi ëllëg su ma dina laaj li nga dox lu nga dox foo ko teg ak li nga lekk foo ko dugal ak noo ko amee comme nag li nga am yàlla dina laaj noo ko amee li nga def fii yàlla dina laaj foo ko dugal looy am na doon lu leew man loolu tax may la tappale doxuma ci am na nag ñu koy def ni ñaa ngi koy wax ci internet bi sëriñu internet bi nangam waaye man bokkuma ci man borom ndimbal ba ma dalee dox ci bamba ji ba tey kenn mës a gis sama image may wax ci wàllu ñaan ndigal laa ci am nag da koo def te dafa jot ci man nag nit ñi di ma ko wax samay kii daal di ma sàkku ci man loolu waaye waat naa jëme sëñ Tuubaa ji ni comme neex dugal wax ma ne ma sëñ maam góor la ma waxoon gisuma ko boo ma joxoon xaalis boo dikkee ma delloo la ko waaye tappale moom soxlawu ma ko dama lay wax dëgg su ma la seddale sa mbir li ci ne ma wax la ko la ma la wax def ko boo ko defee ñu ñaanal la soo ko deful nga seeti keneen ko la mënal loola waaw seet gu efficace lañ lay defal bu fekkee yàlla fa dogal da ngaa nekk Europe foo mën a nekk ci àdduna nekk Europe fu mu mën a doon soo jotee sëñ maam góor borom ndimbal mu seetal la bu dee ku nekk Europe junni la ñuy seetee 5000 bu dee ku nekk fi ci réew mi 3000 ngay joxe ñu seetal la wax la nekk ci yow bu dee jàngoro ñu wax la ko bu dee liggéey ñu wax la ko bu dee ngelaw ñu wax la ko lan ca suñu borom wan ciy tegtal ñu fas yéene ko taxaw jàppaleel ñaan la te yàlla tax suñu borom saafara ko waaw. tey mu mel ni satala gi tey kenn mësul dégg wala boog man mësuma dégg kuy seet ci satala ban loolu ndigal li moo yéeme wala li la suñ borom may nga génne ko ci loolu moo waral loolu wala. waa ndimbal la suñu borom la rek ndax sëñ Cheikh jàppal ni nit moom ku ñëwee dañ laa déy waaw man daal suñu borom dimbali na ma man xam naa dimbali na ma te ñu ma seetaan xam sama image xam sama jëmu ji xam na ni sëñ Maam Góor mi ku dund ay coono la ku dund ay nattu la ku dund ay tartar la ku dund jafe-jafe la ci addunaam sama biir famille sama njabootu lépp ak sama dundin waaye nag li ko waral mooy bëggoon lu baax bàyyi sama lépp bàyyi sama fépp takk sama dégg dafa naan ci àll bi dafa naan ci mbedd yi dafa naan ci seng yi dafa naan fu ne rek ngir gëstu mosuma woon bàyyi sama bopp loolu sama borom dimbali xam naa ba jagleel ma secret bi mu jox ma ko ci wàllu satala gi nga xam ni moom lu ko gën a yéeme amut moom amut lu mu ciy laam-laame moom barke alxuraan lu ma la ci wax dee moo koy dindi waaw mu mel ni tamit réew mi ci jaxasoo lañ ko xam mu mel ni léegi nit ñi amatuñ kilifa ba yu bëri yii nii di xew sax léegi nga koy dégg muy xew ci nit ñi muy bari lool muy faru rab ay taxaw ay nangam ak nangam loolu boo ñu doon wax li ko indi ak lan moo koy waral ak boo ko doon moytuloo nit ñi lan ak lan nga leen di wax. wala ci jëkk mooy am kilifa la ci jëkk mooy nit day am kilifa. bu njëkk lii xewul woon faru rab da bëriwul loo ko daan dégg ku jëne jàpp bëriwul loo ko daan dégg may mun a mii ne ci école ñu naa jinne may mun a bëriwul loo ko daan dégg nit ñi dañoo amatul kilifa jigéen day sàmm boppam ci sol col gu jot di mur boppam ngelaw fu mu la tabbee ci soyaram wala seytaane dugg la kenn mënu ko taxalee ku dul góor yàlla moo la mën a taxaleeg moom li waral jafe-jafe yooyu daam na nit ñi wératunu léegi méttitu bopp yu bëri na ku ne yaa ngi jàmbat mooy nit ñi dañoo sàmmatul seen i awra am na waxtu waxee jigéen du ko dox jigéen ji dox njolloor def boppam neen baaxul waxtu timis jigéen ji du ko dox ndax ci li ci ëpp ci heure waxtu woowu lay dox kon booy génn di jigéen da nga war a wormaal sa jëmm sol col gu jot ba pare mur sa jëmm sàmmonteeg digal sunu borom yi sa jëmm ji mooy tax yàlla sutura la mën laa ar ndax am na lu yàlla bind loo xëy nit du ko gis te moom mi ngi gis nit ki fa mu lay duggee doo ko fekkee moo war nga gis nit ko dox ba mu daanu ñu naa jinne da koo sadd ak nangam loolu moom moo koy waral ñun nag ku yàlla dogal loolu dal ci yow boo dikkee ci carte nag sunu borom gi ñu saafara ko incha allah. waaw mu mel ni tamit beneen bi si topp mooy ndax yow di nga xool nit comme exemple ñu siiw ñi wala ci nguur gi wala ci dara nit kooku neex la rek nga dugg ci nga jël sa satala seetal ko gis ci moom lu négatif nga woo ko xamal ko ba dimbalee ko ci daal ndax loolu di nga ko def. lool lu bari sax tudd turu jàmbur daa bokk ci internet waaye am na koo xëy moo la ko tuddee fii ku siiw la léegi rek woo na ma téléphone ni ma dafa bëgg a ñëw Mbuur te maa ko jëkk seetal woo ko ni ko defal nangam ak nangam mun ma sëñ bi loolu foo ko xamee man ko sama cofee gi ma am ci yow ak ni ma la bëggee ak li ma gis mu jëm si ci yow kon su ma amee ngor dëgg ni bëgg naa la war naa la mën a xoolal seen mbir ba xam lu ci nekk ci laa ko mu ni ma effectivement lii nga ma wax nii la demee ni ma kilifa gu mag ci yoonu murit woo na ko wax ko tamit te kooku mooy sëriñam sama xarita dañuy jëf ne te comme tur la ci internet bi
du waykat bu siiw yàlla dogal na ni léegi nag coupé la coupé ak man dama wax ni ma dinaa ñëw Mbour am lu mooy liggéeyloo ma war ko liggéeyal loolu dafay am parce que da ngay toog rek gis nit ki bëgg ko mën na nekk mbëru làmb mën na nekk waykat mën na nekk keneen mën na nekk keneen nga gis ko bëgg ko di ko ñaanal te doo ko gis waaye boo amee occasion na toog ci internet bi nag ba bar koo jàllale nga jàllale ko mais man tourné du ma ko tudd ci internet moo fañ nit ñu koy filmer ñoo yem man du ma ko def fañ nit ñu tiim ko di ko filmer yàlla dafa warmal doomu aadama ay sërëm di xaweeku ñu koy saranaa kee diw la loolu baaxul nit boo koy faj da nga koy suturaal te yàlla tax ñun ñi nekk ci hôpital yi war ñu noo gën a gore nit day am sutura nit bu feebaree dikk ci yow wax la soxlaam ni la damaa tawat te tawat yëpp lañ mën a wax moo tax ab sëriñ ko war am secret la parce que lu ne lañ lay wax secret yu ne lañ ñuy expliquer def lu ne ngay gis kon na nga war am sutura ci li ngay def suturaal nit ki boo koy faj suturaal ko te yàlla tax soo koy ñaanal nga tëj sa gémmi suturaal ko te tax waaye maa faj diw maa tax diw nanga maa tax diw si non man wax dëgg yàlla fonctionné wu ma noonu lu ma gis nag ci nit mën naa ko ñu wax ko ba nit ñi xam ne lii kat sëñ borom ndimbal waxoon na ko kon lii moo waral mu doon wax keroog loolu dama koy def lu bëree bëri wax dëgg yàlla ñu xam sama waaw mu mel ni tamit dama lay faral di dégg ngay génn lu bëri tey koo xamante ni bëggoon na ñëw fii pour nga defar ko ay mbir wala mu nekk feneen te bëgg nga defar ko ay mbir sa orel naka lay demee ndax yow fii rek la nit mën a fekk wala nit mën na laa fekk feneen ak feneen. waaw sëñ Cheikh man sama horaire ñaar rek la daanaka budul ma génn voyager mooy fi ma dëkk noflaay gii ma dëkk sëñ bi teg ma fi te néewagu ma jóg fi ku ma soxla ba ma fekkee incha allah rabi nu jëflante ma jàppale la waaw fii daanaka dinaa fi def 15 jours yoo xam ne du ma génn yenn saa yi maa ngi Mbour ay nu maan en face monument bi foofu laay nekk li ci yëpp Mbour diggante Saly Joal yu ñëpp clients yi moom côté boobu yëpp foofu lañ may fekk may jëflante ak ñoom waaye sëñ dimbal daal boo ko soxlaa soo ko jotee téléphone baa nga jot ndawam daan la wax mi ngi Noflaay wala mi ngi Bambi wala mi ngi Mbour su dee yaa ngi dëkk Bambilor Sangalkam Gorom Njaxiraat Kër Njaayloo ba Tëngéej ba Ñàkkoro ba Jaxaay ba Bayax boo soxlaa sëñ Maam Gour bu dee mi ngi fii mu la mi ngi Noflaay wax la fi nekk ci Noflaay nga fekk ko fi boo ñu ngeen jëflante la jot sa bàyyi ko ci loxoy suñu borom su dee côté Mbour tam noonu rek la demee daa am lu ma la wax léegi nii dama ko bëgg a leeral bala ma ko fàtte dama ne am na loo xam ne tubaab ba koy gis mais du mbiri borom baatin moo koy gis sëñ bi lépp a ngi ci alxuraan dafa am sama benn xarit fan yii passé rek bi ñuy waaj 24 décembre Cheikh Abdou Karim bi daa am sama benn xarit boo xam ne yàlla noo boole Mbour moom laa fa jëkk a xam mooy sama xarit boo xam ni su ma xamee Mbour ba nekk fa sax ginnaaw yàlla moom moo tax soxnaam dafa tollu diggante mu di ko wax ma ko ni ma sëñ Maam Góor de damaa ñëw nga dimbali ma soxna si daal dafa tollu diggante ba te xam naa yi soreetul dafa ne méttu biir lay jàmbat ma am lu ma ko bindal jox ko ni ko boo dee nekkoon na ko naan 2 fan bala muy tëdd mu teg ci ay fan yi ñëw daal ma woo ni ma soxna si daa mel ne démb daa yëngu ba ñu yóbbu ko hôpital mais docteur dañ ko xool ni ma dañ koy opéré ma ne ko kenn du ko opéré mu ne ma sëñ maam gaay ma ne ko barke Serigne Touba kenn du ko opéré yàlla dogal mu ñëw fa alxames ci guddi gi ma am lu ma ko bindal bu ma soxna saa ngi hôpital ma bindal ko li ma ko bindal jox ko ni ko demal na fanaan ci moom mu dem ci guddi gi topp jël dawal otoom dem ci hôpital ci guddi gi jox soxna si li mu koy jox bi mu demee docteur yi ni ko kii daal dañ koy seetaan dañ koy opéré mu xëy ci vendredi boo ma ni ma man ne maam fi mu ne nii jaaxle naa maa ngi ci buntu hôpital mais gars yi daal opération bi lañ hésité ma ne ko demal nga toog kenn du ko opéré docteur yi bàyyi ko fa mu tëdd ñoom ñu dem julli ji dañuy war a julli ji rek pour ñëw opéré ko bi ñu ñëw fekk ndaw si am doom mu taal otoom wàcc fa la wàcc ndaw si jëndagul ordonnance doo taal doom digg ba ci man ni ma damaa jommi damaa dikk fekk soxna si am doom di lox ma ne ko yàlla moo gën a gaaw ñooñu li ñu xam lañ wax mais alxuraan ne leen man alxuraan ci la yàlla tënk lépp nit ñee ko gëmut ma ne ko kii kenn du ko opéré kon am na loo xam ne nit ki da koy gëm julli dafa war a gëm ni sunu borom mën na ko dimbali ci alxuraan mais am na ñoo xam ne gëmuñu loolu te alxuraan loo xalaat ak loo xalaat alxuraan mën na ko ñun ci loolu lañ sukkandiku waaw noonu la demee. tey numéro yi nga xamante ni moom lañ ko la bëgg a jokk ci foofu lay jaar ba jokko la yan numéro la. waa sëñ Maam Góor moom ndimbal ku ko bëgg a jot woo ko ci 77 383 63 64 77 383 63 64 wala 76 361 27 34 ñaari numéro yi ku ci wax di ko jot sëñ Maam Góor am na sama benn numéro privé boo xam ne nag moom sama joxagu ba ko ñu bëri waaye dinaa fexe ba comme yàlla dogal na ñu ngi joxe numéro bi nu joxe waale ko pour keneen ku ci mën a woote nga woote ci numéro bi mi ngi nekk 77 900 398 11 18 398 11 18 ku ci wootam di ko jot sëñ Maam Góor ndimbal nga wax ko sa soxla ñu li ci sëñ bàyyi ko ci loxoy suñu borom incha allah. waaw mu mel ni tamit mënuñoo ñëw fii waxtaan ak yow te duñu waxtaan li nga xamante ni mooy actualité te xew ci jamono politique mi yëngu na réew mi yëngu na comme ni ma la ko waxee sànq xale yi jigéen ñi ndeysaan lu ne ngay dégg ci jamono ji tey boo ñu doon dimbali ci as tuut wax ñu li nga xamante ni nit ñi mën nañ koo moytu ba mucc ci yooyu noonu lan lay nekk.
waaw mooy tege mooy fexe ba tege ci yoon rek nañ tege ci yoon wi te nangu dogal ñi fi nekkoon te jóge fi nan gëm yàlla te bàyyi ñi fi nekk ñu liggéey loolu mooy defar réew mi mais nekk fi falee ko ba fooleeku bëgg a pakastal ñi falu loolu doxut ñi falu tam aussi nañ xam ni yaakaar a tax ñu fal leen réew mi néew ji doole yi ñoo ëpp ñun ñuy sëriñ si ne ci wàllu ñaan lu ne la ñuy dikk ci ñun lu ne ku nekk dikk ci ñun sàkku say ndimbal sàkku say ñaan. jërëjëf sëñ Mame Ngor mu mel ni ñi ngi ci cappaandalu waxtu wi jërëjëf sëñ Mame Ngor mi ngi mel ni ñi ngi ci cappaandalu émission bi di wax rek nga joxewaat numéro yi su ko defee ak adresse bi fi nga xamante ni fi la nit ñi di fekk. waaw sëñ Cheikh ñu ngi siyaare baax numéro téléphone yi mooy 77 383 63 64 77 383 63 64 77 398 11 18 398 11 18 ku ci woote di nga jot sëñ Mame Ngor wala 76 361 27 34. ku ma soxla daal fekk ma fii ci Noflaay commune Sangalkam département Tëngéej diggante Bambilor ak Sangalkam la nekk Noflaay wala nga fekk ma Mbour Aynoumane ci monument bi rek en face monument bi rek boo fi yegsee boo ne sëñ Mame Ngor borom ndimbal nañ la wan fi mu dëkkee incha allah nuy sant yàlla baax na sant Cheikh Abdou Karim mi nga xam ni moo nu dimbalil boppam lu nekk ñun moo ko ci def man tey su ma demee ba toog nit di ma wër Cheikh Abdou Karim moo tax su ma demee ba toog tey mbooloo di ma wuyi siyaar Cheikh Abdou Karim moo tax su ma demee tey ba toog ay nit di ñëw ci man di sàkku ci man dimbal Cheikh Abdou Karim moo tax kon borom diwaan noo ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko te wéral ko jàppale ko te kartanal ko aussi tamit parce que bu ñu sànkoon kon duñ man lii waaye moom danoo yar ci wét gore wét li ku gore sëñ Cheikh boo gisee man dara góondiwu ma ci loolu la ma sëriñ bi tàggat ci xiif ak mar ak muñ ak gore ci loolu lay yaru ci la tàggatu ñun ci la nu tàggat moo tax dara àdduna yóbbuwunu bëgg dara ci àdduna tax mu ko ñu wax nit lu dul dëgg kon nu ngi ko ñaanal sama borom yàggal ko te wéral ko yàlla bàyyi ko fi njabootam incha allah ba li mu yéene ci réew mi yàlla mën na ko yàlla mën na ko yàlla ko defal barke borom Touba. jërëjëf mbokk internet yi doon seetaan beneen yoon ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon ak Serigne Mame Ngor borom dimbal borom satala gi nag am na yeneen secret yoo xamante ni xam naa yeneen émission dinañ ci ñëw bu baax a baax am na ci yeneen bagage yoo xamante ni tamit ci yeneen émission dinañ ci ñëw incha allah su ko defee ngeen gën a xam sëñ Mame Ngor borom dimbal borom satala nag moom xam naa ne yéen li ngeen ci xam mooy leneen jàpp leneen ak leneen waaye am na leneen lu ci nekk loo xamante ni nag di ngeen ko découvrir ginnaaw moom jërë ngeen jëf.